ñu nemmeekuwaat ay yëngu-yëngu jëm ci njàng ak njàngale tey ci suba donte ay fan rek moo des ngir ñu amal célébration feetu korité waa Cusems authentique amal ab débrayage tey war cee toftal ab grève générale suba àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci weerum avril atum 2023 ñoom syndicalistes yi lee ñuy sàkku ab bàyyi jëm ci enseignants yi nga xamante ni tegoon nañ leen loxo ci manifestation yi la jàll waaye tamit lu jëm ci régulation enseignants décisionnaires yi la ak yeneen i revendication bu ñu sukkandikoo ci seen porte-parole di Dame Mbodj situation enseignants décisionnaires yi la lu ñu war a mën a xoolaat la moom Dame Mbodj sax moom ñoo ngi ñu xamle ne nguurug Sénégal moom ñoo ngi waajal ab décret boo xamante ni ne mën na indi coow moo tax mu jàpp ne dañoo war a amal ab waxtaan ngir ñoom enseignants décisionnaires yooyu la ñu daal di leen yóbbu ci fonctionnaires yi mais aussi ñoom ñi nga xamante ni ay chargés de cours lañ ñu daal di leen amal seen formation ba mu mot ngir ñu mën a am ab mobilité nationale. ñoom ñooñu lee di office central pour la répression du trafic illicite de stupéfiants te ñuy yëngatu ci xeex lépp lu jëm ci wàllum drogue dañoo daal di démanteler ab benn filière bu trafic bu drogue boobu ñu duppe hashish te mu fekk baax ca Maroc ñetti jigéen ñi nga xamante ni ne bokkoon nañ ci boobule réseau te ñu doon indi boobule drogue di ko jox ab benn client VIP bu nekk fii ci Dakar dañ leen daal di teg loxo ñoom ñooñu le sax ñoo ngi leen di jàppee fële ci aéroport international Blaise Diagne ñi ko amal la ñoo di waa police gannaaw ab alerte bi nga xamante ni ñaari GPS di jóge woon fële ca Maroc ngir ñëw fii ci Sénégal ñoom mooy defkatu ñaawteef yooyu le ñu leen doon woowee Rega Ria ak Fafa Rega moom ñu présenté ko woon comme chef de gang bile moom sax mu ngi fekk baax fii ci Dakar te ay atam toll ci fanweer ak benn moom sax mu ngi daal di yëngu ci xeetu ñaawteef yooyu le depuis atum 2020 ngir ab soxla jëm ci boobu opération bi leen jural lii lépp ci la Rega daal di woon engagé ñoom ñaari ñooñu le di Ria di ab infirmier bu fekk baax fële ca Bambilor ak Fafa di ab benn coiffeuse moom bu dëkk ca zone de captage gannaaw bi nga xam ne teg nañ leen loxo kii di Rega xamal na waa police ne moom daal dana liggéey ak kenn ki nga xamante ni ne gën nañ ko xam ci turu Momo ci mujjanteel gi sax lañ ko daal di teg loxo fële ca benn appartement bu nekk ca Ngor ñoom booy def katu ñaawteef yooyu le ñoo ngi actuellement arrestation ci sûreté urbaine bu docteur Aminatou Françoise Alabi moo consulté woon Ousmane Sonko ginnaaw passage am ci hôpital SAMU assistance jafe-jafe yooyu la sax tax na ministère bi ñu dénk lu mu wér-gu-yaram daal di ci yee yàbbi ministre de la santé et de l'action sociale di Marie Khemesse Ngom ci benn note muy daal di koy jébal ci université publique yi ci mel ni université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru université Gaston Berger bu Saint-Louis université Assane Seck bu Ziguinchor ak université Iba Der Thiam bu Thiès ci boobu leen note mu nga xam ne ni kat daanaka léegi obligation la ci bépp médecin en spécialisation mu daal di inscrire ci ordre des médecins bu Sénégal docteur Aminatou Françoise Alabi ginnaaw bu mu doon consulter Ousmane Sonko fukki fan ak juróom-benn ci weer mars ci clinique Suma assistance ci kanam l'enquêteur bi nga ko daan enquêté ngir mu indi ay kayitam li koy firndeel ni moom bokk na ci médecin yi daanaka tardivement la daal di génne boobu lay kayit ñu di koy toppee lii di exercice d'une fonction illégale ministère de la santé et de l'action sociale di xam ne ni kat bépp médecin bi nga xamante ne dafa daal di bénéficier wu bourse en spécialisation léegi mun naa bokk ci ordre des médecins directement ci fàttali ci atum 2021 ci lu toll 3040 médecins ñoo daal di inscrire ci ordre des médecins ci ñooñu sax 80% ci section A lu tollu 20% ñoo daal di fare ci section B. waaw fu mu nekk ni mën nañu wax ni Karim Wade muy waaj dina ñëwaat ci géewu politique léegi changement bi mu mën a am nag mooy que PDS lay njëkkee bon léegi nag est-ce que dina am changement ci wàllum politique loolu Karim moo war a wone ban taxawaay la nar a jël moom bu nekkee candidat nekk njiitu PDS ban taxawaay lay jël ci biir coalition bi mu am pare wante diggante coalition PDS bi ak Yewwi Askan ak yeneen coalition loolu Karim moo war a wone taxawaayam est-ce que dina mot est-ce que du mot loolu moom rek moo ko mën a won PDS won ko aussi askan bi bon léegi nag lu jëm ci Karim Sonko nañu bañ jaxase affaire yi aussi quand même ko tey ji Karim ak Sonko bokkul Karim mu ngi bitim réew Sonko mu ngi xeex ay at résultat ñëpp gis nañ moom mooy chef de l'opposition
moom mooy chef Pastef moom mooy adversaire principal tey ji bon confiance bi mu am ci sénégalais yi loolu Karim amu ko. Karim mu ngi bitim réew xeexu Sonko def donc vraiment dafa wute mënuñu leen comparer waaw léegi nag Karim candidat la Sonko candidat la loolu beneen débat la débat boobu nag Karim moo war a wone bu nekkee candidat am na chance ndaxte exilé la woon loolu sénégalais yi suñu xamee ne kii victime la kii dañ ko tooñ kii dañ ko maltraité sénégalais yi mën nañ ko soutenir ay nañ ci lool mën nañ ko soutenir ndaxte dañ ko brimer dañ ko injustice ba ñaareel bi doomu Abdoulaye Wade la bu jiitee PDS ba loolu ndam bu rëy la pour moom mën na ko exploiter ndax ba tey jii am na ñi nga xam ne ñu ngi ci gannaaw Abdoulaye Wade ñu ngi gannaaw PDS loolu moom moo ko war a exploiter beneen bi nag mooy moom am na combat revanche boppam ndaxte luñ ko toppee ci yoon tëj ko exilé ko mais parce que doomu Abdoulaye Wade la donc loolu moo koy fajal boppam wante nag loolu buñ ko méngalee ak Pastef bon léegi nag ñu ngi dem bon su ñëwee fekk fi coalition opposition bi mu nekk candidat loolu aussi tant que ñëwul mënuñu toog fii di wax ne lii ak la moom moo war a wone Karim moo war a prouver du Abdoulaye Wade du PDS non bu dee moom moo nar a nekk candidat PDS moom rek moo war a prouver que am na capacité nekk candidat am na capacité xeex mais loolu nag defe naa Karim Wade dafa war a jàng ci politique. xibaaru bitim réew yi dañ koy tàmbalee ak fële ca Soudan foofu moo gannaaw jàmmaar yi nga xamante ni dañ fay wéy di continuer waa diplomatie africaine ñoom sax ab tànk jàmm lañ daal di dox jëm ci ñaari parti yooyu le réew moomu nga xam ne dafa am benn position bu important ci continent africain gannaaw bi nga xamante ni ay frontière la am ak juróom-ñett ci ay réew te mu nekk ci corne d'Afrique diggante corne de l'Afrique mer Rouge ak lii di Sahel bu fekkee ne sax boobule situation moom day wéy di aggravé wu ba moytuwul sax dina daal di déstabiliser région boobule loolu waral ba tax sax ñuy nemmeeku ay woote yi jàmm lu tolloog téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ci ay nit moom daal dina ñàkk bakkan junni ak juróom-ñett fukki nit daal di ci jëlee ay gaañu gaañu ci combat yooyu dox ci diggante paramilitaires yi ak armée bi le fële ca Russie moom président ba di Vladimir Poutine moom moo daal di xëy tey dem ci région yooyu lee di Kherson ak Lougan te ñu nekk ca bët Saloum ak pencum réew mu Ukraine ngir daal di amal ab ndaje ak militaires yi nga xam ne daal dina leen déployer pour ab opération Russie ñi ko xamle ñoo di waa Kremlin tey talaata fukki fan ak juróom-ñett ci weerum avril Kiev sax jàppee boobule voyage ab tournée spéciale la jëm ci rafetlu li nga xamante ni waa force Russie daal dinañ ko fay amal ñu jeexalee ko ak fële ca Chine foofu moom réew ma ñoom ñoo xëy di daal di accuser ñii di waa G7 ci ab calomnie wala salir sax yooyu la terme la seen porte-parole diplomatie chinois bi daal di utiliser tey talaata fukki fan ak juróom-ñett ci weerum avril yooyu de déclaration moo ngi ko def gannaaw ab publication bu communiqué bi nga xamante ni réew yooyu nga xam ne ñoom ñoo gën a riche ci àdduna wërngal këpp moom lañu amal la te ñu ciy daal di critiquer li di position politique bu régime communiste yi la. Retour match Ligue des Champions niki tey 19h su jotee match quart de finale retour Chelsea bu Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy moo war a janool ak Real Madrid bu Karim Benzema ci match aller bi Real de Madrid moo ko daal di daan 2-0 match boobule sax Chelsea bu Edouard Mendy moo war a dalal boobule jongante boobule match kii di Kalidou Koulibaly daanaka du bokk ci boobule jongante ginnaaw bu amee ay gaañu. Carlos Ancelotti di entraîneur bu Real de Madrid daanaka moom tamit na privé kii di Mendy ginnaaw bi mu amee ay blessure ba tey si ngoon si ci beneen jongante bi 19h su jotee daanaka ay équipe italien kese la kii di Milan AC ak Naples ñoo war a laale ci match aller bi Milan AC moo daal di daan 1-0 kii di Naples ñaari joueurs titulaires yi di Kim ak Anguissa bu entraîneur napolitain Luciano ñoom nag daanaka dañ leen daal di suspendre du ñu bokk ci boobule match
côté milanais ak entraîneur bi de Stefano Pioli daanaka moom tamit équipe bu complet la daal di am.